mbokki internet yi safoo seetaan AGT News daleen ak jàmm ci xibaar. Mame Mbaye Niang nekkoon fi ministre de la jeunesse actuellement mu nekk ministre ci président Macky Sall moom nag àdduna ci li nga xam ne moo ñeel dossier Sonko ak Adji Sarr bi nee na nag Ousmane Sonko na bàyyi mu nekkee te mu bàyyi victimiser wu fii ci Sénégal ndax ñëpp xam nañu jeu ba nga xam ne moom lay joué waaye nag na dem wuy ji juge d'instruction bi nga xam ne du yàgg dara dina ko woo moom nag Ousmane Sonko tournée ba nga xam ne moom la nekk di def Mame Mbaye Niang nee na dara waralu ko lu dul jéem a waajal juge ba nga xam ne moom moo koy woo ndax moom Ousmane Sonko xam na ne ab dossier mi ngi koy xaar te boobu lépp dossier du ci jëlee ab ndam bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Mame Mbaye Niang moo waral nag ñu samp ab laaj bëgg xam ndax Mame Mbaye Niang léegi dafa nekk ab gisaanikat wala dafa xam sénégalais yi lan moo di seen ko yéene ci atum 2024 ndax ci at moomu kenn dong moom moo fi probable pour nekk le président de la République du Sénégal ñëpp xam nañu ne c'est Ousmane Sonko mbokk internet yi safoo si AGT News abonné leen suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar